asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di wax ci affaire convocation bi balaa may ñëw sax ci convocation bi damay ñëw wax ci maanaam problème bi nga xam ne moo xew dëkk village bu ñuy wax Cikki wax dëgg yàlla à cause de Ousmane Sonko sax ñun ñi ngi xam yenn turu village yi parce que loolu mosuma ko dégg village boobu di wax ni problème ba fa am problème yu ko gën a garaaw am na Sénégal te kenn waxu ci rey nañu 14 de nos enfants amul enquête amul fouillé amul settarñe rey nañu Mariama Sagna Kër Massar ci événement bu Ousmane Sonko nekkoon jóge dem pour saboter ko après la ñuy dooree xam ne c'est ay sabotage la quoi ñoom ñoo ko def amul enquête amul lijjanti amul xool ñu wëlbatikooti à Ziguinchor Doudou Ka envoyé ay nervi ji dugal leen ci bus jëlee leen Dakar yóbbu leen ñu attaqué ay nitu Ousmane Sonko fekk mi ngi woon ci biir ay garde corps am ba fab ay ñoo xam ne dañ leen a jam paaka amul wax amul lijjanti amul réglé police du gendarmerie du dara ñu demati attaqué kër yaayu Ousmane Sonko ca koñ ba amul lijjanti amul jàpp amul kenn koo xam ni wax na ci wala ñu wane ko donc mu nekk problème boo xamee ni dafa bari parce que lu ma lim am lu ma fàtte keneen fàttali keneen yokkat ci loo xam ne mi ngi xew ci askan wi tey ñu ñuy faagaagal di ñu dóor di ñu gaañ di ñu dóor ay fetal di dugg ci kër yi mois de mars di jam ay nit deret ji di waat ci te kenn waxu ci mettiwul kenn naqariwul kenn d'ailleurs ñàkk wax boobu ak ñàkk riposte boobu moo tax affaire bi law ba tey ndax foogoon naa ne buñ ko réglé woon depuis mois de mars affaire bi du egg si tey kon fa lay yem parce que bu boobaa xale yi dañuy jël opération dóoru fayu ngeen baal ma nag vocal bi dina xaw a gudd parce que dama bëgg tënk lépp tënk li nga xamee ni lu bare laa bëgg wax mais dama ko bëgg tënk parce que actuellement nii ku waxul musiba am ndax dëkk bi ñu nekk nii dafa am benn groupe nit boo xamee ni dañu xaay jàkk dëkk bi xaay jàkk ci alalu réew mi xaay jàkk ci liberté doomu aadama yi xaay jàkk ci lépp ci lu nga xamee ni moom la askan wi am droit ba pare di ko defee maa tey ba pare di ko defee je m'en foutis lii njiitu réew mi jël avion dem war na wane ni lii nii Ousmane Sonko man su ma dégloo warul dem même bu fekkee day dem na askan wi am fulla am fayda baareka la route ba du dem parce que Ousmane Sonko moomatul boppam askan wi nañu ko baare la route te li tax may loolu am na fu ma ko teg parce que ay garde corps duñ ko bàyyi mu dugg ci biir bu demee kan moo koy jekku foofu day leen xalaat parce que sàcc yu garaaw yi actuellement sàccukatu milliards yi dañ leen promote jox leen maanaam ay ndombol tànk ba pare di doxee ak ñun askan wi maa tey je m'en fous kon tey jii nii askan wi tey bu ñu amee fulla am fayda nañu def maanaam bouclier barrer la route Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko génne pour dem ñu ni ko barrer la route ni ko doo dem fenn ñu xool ba xam parce que am na fu Ousmane Sonko di duggee ci biir ay avocat am amuñu défense wax rek la ñu mën ay garde corps am duñ fa yegg kan moo jekku Ousmane Sonko foofu kan moo ko fay jekku sam waay te li ñu koy pareel ay minutes lay jël 5 minutes 5 minutes ñàkk fulla ak ñàkk fayda weesuwul Ousmane Sonko jël yoon bi di dem te baarewu leen ko la route askan wi yéen a moom Ousmane Sonko moomatul boppam Ousmane Sonko may na leen boppam bu yàgg comme daf leen a may boppam nag yéenay dogal du moom mooy dogal yéen askan wi ñun askan wi kon ñëpp ñooy dogal ci moom mais moom amatul ndogal te ndogal gi mooy dëkk kumba am ndey la kumba amul ndey lu jëm ci Ousmane Sonko
dañ koy faagaagal mais lu jëm côté bee amul problème lu waay neex def dëkk bu demee ba mel noonu ñun askan wi ñoo war a am fulla am fayda ne ko doo dem fenn xool ba xam ndax ñoom dañuy ñëw xeex ak askan wi wala ndax ñoom dañuy ñëw rayante ak askan wi parce que actuellement nii mooy beneen tënk bi maa ngi ñëwaat ci benn tënk bi deuxième phase bi waa ji fi nekk nii pétrole beeg gaz bi nga xam ne dañ ko war a joxe te Amérique soxla ko lool France soxla ko lool te Russie xañ leen ko lool nag il faut que moom mu toog par force ci dëkk bi pour mën leen ko jox il n'en est pas question nit di ko remplacer il n'en est pas question nit di ko fi remplacer pour France ak Amérique waa ji ci boppam moo fi war a toog pour jox leen pétrole bi donc la daloon Idriss Déby moo ko nar a dal Idriss Déby dafa dem ba ni moom dafa contre le franc CFA bëgg bàyyi caat pour dem ñu yootal ko ginnaaw dóor ko bal ni ko amoo droit waxi dem parce que fii lañ la soxlaa waa ji nekk ci réew mi njiital réew mi moom c'est la même chose amul droit bouger mètre parce que Amérique autant nee nañu fii lañ ko soxlaa parce que daf leen war a jox gaz ba ca Ndar dafa important parce que fii ñu toll hiver la ñu jëm crise ba ca Europe dafa metti te moom dafa war a toog joxe gaz bi donc anyhow nu mu mën a demee dafa war a toog joxe gaz bi pour mu toog joxe gaz bi foog mu faagaagal Ousmane Sonko donc affaire bi du convocation kese dafa rax affaire bi faagaagal la faagaagal dafa am convocation dafa am ku yaakaar ni nag affaire bi convocation simple la maanaam nga dugg rek ñu wax auditionné comme ni ngi defoon neex tu te trompes dóor nga sa loxo ci ëkk wëlbati ku dóor ko ci xottu butéel te sama vocal ngeen denc ka man fa may toll di gis xale bu ndaw du ko gis te dama yàgg di wax muy am tubar fakal la macha allah ku nekk ak li la yàlla may bu xasee ba dugg ci biir sans défense liñ koy def buñ ko defee ba pare ne ka yàlla banding bàyyi ci biti yéen a ngi fi maa ngi fi barrer la route à Ousmane Sonko moomul boppam moom dem ni maa ngi dem sax bu ko neexee ni maa ngi dem mais askan wi comme moom nañ ko barrer la route toute la jeunesse sénégalaise nañ ko barrer la route naruñu jàmm arme 45 milliards ñëpp di ci wax nga joxe convocation pour ñu suul affaire arme bi ñëw ci waxu convocation bi bu ñëpp génnee nag ba ñu xam ni askan wi takku nañu ni Ousmane du dem nga dégg ñu ni juge bi sax joxaat na ko beneen rendez-vous bàyyi mu sedd ñoom nii la ñuy doxalee di ñu foyee comme ni ngay foyee janax joo jàpp wala nga jekk ko heure boo waxee nag nit naawe ca lànk ga na dem wuy ji rek bu fa demee deful dara preuve yaa ngi affaire bi dafa dépassé affaire preuve ak wuy ji affaire bi dafa dépassé loolu ñoom xam nañ ne amuñu preuve te vocal yi nga xamee ni tey jii nii xale bu jigéen bi Adji Sarr da cee fen ñu bare am nañu vocal yi bu doon preuve rek wax ji jeex mais boolewuñu ci loolu dañ ko bëgg jekku faagaagal ka pour 2023 bi 2024 waa ji fi nekk mën a jël jox gaz bi Amérique ak OTAN fii lañu affaire bi toll ku yaakaar ni dafay sedd wala mu oyof di nga ko rëccu matt sa baaraam nañu barrer la route Ousmane Sonko lu leer nag laa wax fi may daaneelee mooy ñi nga xamee ni nee nañu dañ leen a dóor ñu ñàkk jom lañ ñoom yàgg nañoo dóore muy sedd yàgg nañoo saaga ñu bàyyi mu sedd ñoom rey sax def nañ ko ñu bàyyi mu sedd yàgg nañoo génn deretu askan wi ñu bàyyi mu sedd léegi nag lañ leen mosal démb moo leen tax a jafur opération dóor fayu la ndax askan wi dañoo sonn dootuñu leen may dara man dama leen di dégg ñuy wax mais mayetuñu dara kon nag képp kuy ner bi ñu fay la na nga xam ne rek boo yóbboo nga pare parce que askan wi ma gis ni jeunesse bi ñoo gën a pare kaay leen pare wasalaam